abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. ñu bëgg nag la ñuy waxtaanee ci région de Thiès li ñuy waxtaan ci pôle bi ñu fas yéene ko def ci meeting ba ñuy def tey ci ngoon bu soobee yàlla fële ca Thiès moo taxoon ñu ne dinañu doxal ci tuuti rek bëccëg bi te mënuñu woon jaar ñàkk a jaar fii ndax gannaaw yàlla parti bi dafa tabb kenn ci doomu Daara Koudous mu nekk ci liste département de Tivaouane muy Ousmane Cissé kon mu ngi woon ñàkk a jaar fii nuyu ay mbokkam wax leen ni li tax ñu tànn ko du parparloo ndax man xaw ma ko waaye li tax ñu tànn ko mooy xool jëfinam ak taxawaayam ci parti bi ak ci réew mi ñu am ci yaqin ni buñ ko yóbboo assemblée dina fa taxawal Daara Koudous dina fa taxawal département Tivaouane dina fa taxawal région Thiès waaye dina fa taxawal Sénégal yëpp loolu tax tey ñu jaaroon fii ne dañuy nuyoo kese seen coordinateur départemental di Assane Diop moom it nekk ci liste nationale bi ñu ngi nii waaye li ngeen ci dugg rek ci jàmbat xamoon nañ ko te jëloon nañ koy engagement muy ndox mi dégg leen ma bu baax xam ngeen tey jii dama bëgg ngeen may ma une minute rek may leen ma parce que mënu ma wax ngeen di wax. Nous sommes à Mboro Darou plus précisément def fi benn étape bu ndaw ndax askan bee génn il est 14 heures ici à Darou. Le président Ousmane Sonko s'apprête à dire quelques mots génn s'affronter uniquement avec ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi et probablement du doon sax waxtu discours waaye juste nuyante la.
Benginonu, le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko. Nyongi Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye est là. Benginonu. Il fallait que ñu ñëw Taïba Ndiaye. Il fallait que le président Ousmane Sonko agsi Taïba Ndiaye. ndax fii nii la dernière étape de li nga xamante ne moom moo nekkoon nemmeeku tour fii la woon fii ci mosquée bi ci mausolée bi ci mosquée bi la ñu dooroon ay lacrymogène mausolée baa ngi nii diggu Taïba Ndiaye ngi nii c'était la dernière étape du nemmeeku tour et maman. C'est pour cela que le président Ousmane Sonko a tenu à entrer ici à Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye, fii la ñu door lacrymogène de 18h à 21h. ñu coincé ñu fii dernière étape nemmeeku tour. C'est historique et surtout c'est une victoire de la démocratie sénégalaise. Taïba Ndiaye est là, le président Ousmane Sonko est là. ñun la woon ñoo fi ñëwaat avec les honneurs s'affronter ak waa Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye est là et c'est exceptionnel. Ça sera le cas à Tivaouane tout à l'heure. Chaque étape, chaque mètre carré bu ñu jël à Tivaouane, on nous a lancé des lacrymogènes. xeex nañ fa pour la démocratie. Pastef les patriotes, les résistants, les combattants. C'est notre heure de gloire. tey dañuy profiter ci élection yi. On va voir tout le monde, on va remercier tout le monde. Et le président Ousmane Sonko dina s'affronter ak askan bi ko gëm, dina s'affronter ak askanu Sénégal. mi ngi noonu, c'est une campagne exceptionnelle qui se prépare. Inch'Allah, moom moo ngi noonu, la sécurité est là, la presse est là. Une campagne exceptionnelle, elle aura lieu ici. Fini, tey la ñuy démarrer. On va à Tivaouane et après Tivaouane, nous serons bien sûr à Thiès pour un méga meeting. Na ñëpp préparé. Na woon fa woon Pastef les patriotes. Na woon fa woon une campagne extraordinaire, une campagne électorale unique avec l'unique et l'exceptionnel, le président Ousmane Sonko bien sûr.